nuyu ñëpp nag di leen ziar ñu ngi toog ak soxna Sophietou si di njaboot ci Serigne Babacar si ñu di la ziar bu baax di la ñaanal yàlla yal na yàlla gën a guddal sa fan yal na yàlla dolli sa wér te yàlla bàyyi la fi nag lu yàgg ñu ñëw rek ci wàccaayu 25 mars bii ñu nekk nga xamante ni ci la góor gi wuy ji woon boroomam tey ñu ñëw fii ci rue 15 toog ak njabootam bi di laaj rek nan nga doon dundeek Serigne Babacar Sy. man xanaa di ko fekk rek te waawoon suñu gàmmoo rek ñu fekk ko foofu suñu waxtu ñibbi jot tàggoo ko moom ñëw fii bàyyi ko ci waawoon moom rek xanaa lañu nekkoon ak moom ci jàmm rek léeg-léeg nag mu ñëw am fi ay weer bañu woor ba wori ci bay bëgg tabaski waaye du fi tabaski daal di ñibbi ci waawoon bàyyi ñu fi ak njaboot gi rek ñu nekk ñoom lee nag foto ba la nga gis nag ay nit ay taalibe rek ñoo fi ñëwoon di waxtaan ak man ci loolu dafa bëgg daal photo bi ñu defar ko léegi kii moom yëpp leer na di waaw kër de jàmm rek lañu nekkoon moom bu demee ba yàgg ay weer la fi am buñ gàmmoo ba pare mu ñëw ndey koor baraxlu koori bi digg tabaski dem ci waaw noonu la dunde woon ñun ak sunu yaay ba woon ci kër gi moom bu fi mësaan a nekk ak ni ko nit ñi daan soxlawoo yéen ñi njabootam nan ngeen doon dundee ak moom moo xam nga fële la dëkkoon dëkkatu bi booba fii amul tabax amul dara waaw waaye moom nee la dëkkee woon ci tabax bee ci buntu kër ga mu dëkkoon ci côté bee fii ay doomam dëkk fi waaye am na ñu fi nekkoon daaw dëkk bi fi woon sëñ Moustapha fi nekkoon ñu ko makki waaw waaye boobu ñu ay xale lañu su guddee dañu tëdd rek ci saal bi bu ñu yeewoo dem ci biti fii am benn baraak ak néeg bu ñax bu fi nekkoon waaw loolu lañu dëkkee woon ñoom su toogee nag ba heure boobu joxe mu tàggu ñu daal ni maa ngi dem ñu daal di ko bàyyi mu dem Tiwaawan nag daal nañ fa dem ak moom waaye bu ñu màggee rek ba mag ñu dem di gàmmu ji di dellu si waaw booba Cheikh ak Mansour xale lañu waaye bu seen papa di ñëw duñu ànd ak moom mu leen di jàngal bu yeewoo suba ñu ñëw jàngal leen après ñu dem nekk ci kër gi rek ba mujj ñun ñëpp ñu dëkk Riceer samay papa jëlee ñu fi yóbbu ñu kër ga ci Riceer ñu nekk fa ñoom bu ñu xëyee ñëw nuyoo si ba pare ma lalal leen ñu jàng ñu paree nag ndekki dem ci seen kër mbokk yi ci koñ bi fa lañ leen di fekk jox leen añ ñii tam lañuy togg fi añ boobu umoo fi ne sama ñaari mag a ngi fi fas si ak umo ak Serigne Moustapha après mu am soxna Ndar nag di fa yàgg lool di dem Ndar di fa toog gannaaw gi bu ñu demee Riceer nag moom moo dëkkoon di ko defee dëkk fa waaye gannaaw gi jabar ji ñëw fi nekk fi ba mujj ñu àndaat mu jënd kër Faas mooy kër gi ci Faas wala nekk man ni ma daal di toxu si dellu si waat ci kër gi fekk na boobu góor gi dem na waaye nag bu ñu demee Faas nag man maa nekkoon fi mu dëkkoon moom moo tabax fii ñu dëkk fii moom mu dëkk ne ñun ñu dëkk fii mu dem Faas nag bàyyi nu fi waaye moom këram moom rek fa nekkoon moom bi ci Faas mu am beneen bu nekk ak gannaaw boobu ñaareel baa fa newoon noonu la ñu dëkkee woon ak moom ba mujj gi ñëpp ñu tox si dellu si ci kër gi
man rek maa fi dëkkul dama luye woon fa la ca gannaaw waaye gannaaw gi moom moo ma woo defaas ni ma léegi na nga ñëw dellu ci kër ga ma dellu si dëkk fee mu dëkk woon ndax booba sama mag bu jigéen laa fi nekkal woon ñu ko fas si mooy suñu mooy taawu sama papa ak doomam yi ak borom këram waaye dafa gaañu dafa ñëw entré hôpital gaañu bàyyi doom yi ñu ñëw fi ak ñun dëkk ak ñoom waaw noonu lañu dëkkee ak ñoom waaye dafa mujj gaañu 44 la gaañu 44 mi kenn tëggalewul ki mu doon bokku may Ababacar sama yaay mu jëkk gaañu 40 bi ñu ko yóbbu Riceer dafa feebar ñu yóbbu ko Tëngéej xam nga sama ba mère yaay mu nga Tëngéej xamu leen ko déedéet waaw dafa feebar ñu yóbbu ko fa sama kër nijaay mu gaañu sama papa dem ñu ñu ko daal doo ko yóbbu danga ko fi bàyyi mu denc ko foofu bu ñu toogee nag ba géej ga yëngatu di jël nit ñi di leen yóbbu papa Abdou ñëw Faas fekk fa Serigne Moustapha nga ni ko lu ñu laam-laamee ci sa yaay wax ci ndax dégg naa géej gi dafa yëngatu bari ni kii yu bari yu mu yóbbu mu ni fekk na fa nag dafa doon fa dajeeg moom mu daal di wax nu ñooñu luñ doon wut papa Abdoulaye ne ko nag léegi da nga ciy wax bu ko yéexee ndax affaire yu géej wóorul mu daal di woote nag ni léegi nañ ko déplacé soxna si seetal ko feneen fi ñu ko denc ndax loolu wóorul waaw kon ñu def noonu daal di ko sakkal bés xale yëpp dem bi ñu demee nag ñu daal di déplacé bàmmeel ba est-ce que waaw daal nañ ko yóbbu feneen ndax fii géej gi day yóbbu lu bari yóbbu na leen ñu koy fa jëlee nag man ma ñëw ci benn kër toog fa sama benn mbokk bu dëkk ci koñ boobu daal di ñëw toog di wax diw man gëj nga ma gis de mu ne ko waaw waaye démb dama demoon Tëngéej dama fa gis mu ne ko lan la mu ne ko soxna suñu déplacé bañ ko fa dencee daal xaw na yàgg waaye bañ ko génnee na mu meloon rek la mel koo kan la mu ne ko xaw ma ko de waaye nee ñu yaayu Serigne Moustapha la man maa ngi toog mun nga xanaa xam loo ni kii Serigne Moustapha ma mun ko kan mun ko kii toog sama benn bàjjen la kaw sama bàjjen la ndeysaan léegi nag mu daal man waaji sax xam naa ko dafa xamul ni man rek mu ne ko ma dem Tëngéej rek ñu woo ma ni ma kaay jàppale ma ñëw rek mu fekk muy loolu mu ne ko mu ne ko waaw mu daal di nga ko kii dooma ma ni ndax ñun keroog bi ñu ñëwee bi ñu toxoo fii dem Tëngéej dem Riceer sama yaay dafa ñëw rek teg nii furno ñu di ko boyal Pam Masow moo doon suñu papa ji daan jàngale ci jàng ko dafa xawoon xuugee nag am boos yu mag yooyu mu ñëw soxna si ñëw nga sama yaay ko waaw mu ne man bii am naa gante yëguma ko mun ko ñun dañu guddee ñëw mu ne ko maa nga wañ jësaawe ba mu ne ko léegi naga ma wutal la ko la uppal furna bi ndax mu daal dem woo benn xale kooku nag bàjjen la ci nun te xamu ko mu ne ko ñëwul uppal soxna si mu soo sama yaay di ko xool ba yàgg mu laaj ko ko jur wax ko mu ne may xale bi kii seen bàjjen la laaj ko yaayam laaj ko papaam kooku nag laa demoon këram waajooju fekk ma fi wax ma ni ko kii suñu bàjjen la mu naan bu liggéey naan bu leen ma fontoo man seen bàjjen laa ma ni ko waaw ñaan ko bàjjen la xam nga suñu morooma ndeysaan waaye góor gi nag wax moom bu mu waxee loolu nag ñu daal di ñu déplacé ko yóbbu ko feneen am na fi ay njabootam yu fi nekkoon ñoom gaañu nañu sax ñu daal di dem woo ko daal ni ko ñëw wax ma ko ni ma dañ koy yóbbu ndox dun man Tëngéej laa dëkk
te booba benn saxaara fi am mu ñu wax abonnement mooy leen di yóbbu mooy leen di indi itam ba xëyee indi leen yóbbu leen ngoonee mu yóbbu leen te booba gaar bi benn gaar bi rek la te dafa xaw a sore ci ñoom mu ne nag fokk ñu indi ko Riceer mu nekk foofu bu jógee ñëw foofu faj ko yóbbu ko man waaw rek mu indi ko ñu yóbbu ko waaye taxul mu wér ndax dañ koy yóbbu daal xam naa nañ ko doon fajee moom daal dafa mel ne loolu la doon xaar daal dañ koy yóbbu foofu rek wérul tanewul sax man nag dafa nekkoon sama nit ndax maa daan boot doomam yi maa daan ànd ak moom bu dee doxi yëpp maa ko daan defal ma ñëw nag ma ne ah man daal tey diw danaa ko fekk mi kenn tëggalewul ki mu doon bokku may Ababacar yow sëñ Babacar Sy daan nga léeg-léeg toog ak moom sekk ak moom jataayu waxtaan. déedéet ndax boobu dama tuuti te xale laa boobu daal ndax bu mu woowee dafa naan demal def nangam man daal di dem def ko ñoom moo woowee rek loolu la may wax am na bés ma indil ko reer ñu ci néeg bi mook sama yaay néeg baa nga ne waaye néeg bi sax dafa yàqu léegi ma ñëw toog ci perron bi di nekk pour ñu pare mu ni ma maa ngi way nag ay wayu ñoom Badara Mbay Kaba daan way ak ci fanaan waaw suñu benn turandoo yaay bu mën a way di ko way nag ma di ko toppandoo di ko jàng nag suñu way rek ma daal di ñëw diw mu jóg jàngal ma way waxal lu mu wax nga de xale ndeysaan mu daal di wax ma dem nag toog di xaar pour ñu reer ba pare mook sama yaay ci perron bi laa toog ma daal di commencé nag di seet ci way yi nag di way mu daal di ma dégg mu ni sama yaay kii way kana mu ni ko xam nga ndey safee di way ndey safi man ma dugg sama ndey yaa doon way ma ne ko waaw waxuma ko déedéet dem ni ko waaw mu ni waaw bul wayantooti wayantu baaxul ma ne ko waaw ma génn nag sama xol bi tàng ma ni mu jóob yaa ngi nii dem jàngal ma way ba sama papa di ma wax loolu waaye nag yaa ma ko jàngal ba ma ne ko ah ma de yaa ko bëgg ma ne ko man daal bu déggatuma way yooyu dootuma way de sama papa nee na bu ma wayantu baaxul parce que léegi sax way yi rek laay way léegi bu ñu ne dee way daal ma jël ci di way way sëñ Babacar duñ dee way sëñ Babacar ah boobu suñu kër gi xale yi bu fi daje di way yan xeetu way ngeen daan way wayam yi ñu way rek wayam ñu mu way amul boo ci mën a way tuuti rek ñu moom ah ba fàtte naa leen ndax fàttewuma leen wante man léegi man mënatuma xam wax ko rek xam nga sëñ Babacar li mu way bari na sëñ maam Aji Maalik li mu way bari na wax dëgg yàlla te bu yëpp kër gi moom daara la woon rek ñëpp fi daan ndaje di way ak di bind ak di jàng alxuraan waaw te Louga sax ñun Louga lañ dëkkoon te Louga ñëpp nga fa woon Paate Mbaye nga fa woon Alaaji Mbay dëggal ak Cheikh Diop Ndioba te ñooñu boobu ay woykat lañu kër gi ñoom ñoo fi nekk di way même Papa Abdou daf daal ñëw bokk ci way yi sëñ Moustapha moom kenn gënu ko ci moom moo way sëñ Mbay Sarr xale ñëpp boobu ñëpp ngi dund te ñëpp bëgg way ñëpp mën a way wallahi wayu neex sax lañ daan way waaw di bind di jox xale yi ñu jàng ñun nag boobu ay xale lañu mi kenn tëggalewul ki mu doon bokku may Ababacar xam nga fii bi ñuy ñëw fi boobu 35 la 1935 lañ fi ñëw fii waaw 35 xam nga loolu yàgg na 35 la waaw boobu la ñuy ñëw indi waale Basiru Njaay waaye boobu Fañ Njaay sax judduwul ñaareelu doom sax fas yi sax judduwul ay xale lañu boobu yu tuuti daara ji rek bi ñu xëy dañ fa suñu àll wala dem jàngi waaw xam nga ñooñu xale lañu waaw loolu la bu sama papa bëggee dem nag
daal di Papa Abdou nag feebar ndax këram gi biñ koy tabax ñoo ko daan toggal sama mag ga daan toggal dimanche ay mbalan ceeb ñu indi ko ci kër gi boobu Papa Abdou su ma saan feebar bu mu feebaree ne sama papa ne sëñ Moustapha damay indee ma sa Papa Abdou léegi naa ma nga tëdd ci këram nga rek te dafa feebar sëñ Moustapha dem indi ko mu feebar sibiru rek la woon wante nag dafa gisul woon kenn lekkul góor gi daal di ko indi ñu summi yére yi mu dem ruyal ko mooy sama mag ji fi nekkoon te génn àdduna mu dem ruyal ko indi ñu jox ko mu naan lalal ko mat la tëral ko foofu daal di ñu sëñ Moustapha jël sa Papa Abdou mi nga yóbbu ko ci sa néeg ba nga nekk nga def ko fa ndax nit ñi boo leen bàyyee rek dinañ ko rey ndax duñu xam ni dafa feebar mu daal di ko jël yóbbu ko indi ko ci kër gi dañu xëy di ko seeti waaye boo ñëwee ci kër gi dañuy defe ni lu nekk fi xew ndax moom la ñuy seet ndeysaan buñ ñëwee rek daal di ñëw ana góor gi booba sax magul boobu magul waaye nag nit ñi moom la ñu miin rek suñu jógee daal di ñëw sëñ Moustapha sëñ Abdou ñu ngi ci biir daal di kër gi day fees del fas yi rek fi nekk di togg ak jëkkëram Alaaji Seex Njaay maa bay moo ko denc booba waaye fii la nekk ci kër gi defee na mu daal di téye ko na waaw léegi li ngeen ci xam bu mu tane bu baax mu doole ñëw nag tàggu sama papa ni ko damay dem julli ji Tiwaawan tabaski sama papa ni ko waaw baax na waaye góor gi mosul tabaski Dakar sax moom it mu ne ko waaw xanaa nga jiitu ma maa ngi ñëw maa ngi demee tabaski ji suñu demee ba tabaski jot rek mu bisi mu daal di dem tabaski ji Tiwaawan mu daal di dem Papa Abdou daal di dem waaye moom ni la woon ku yëg mu njaboot lu mu yëg rek daal di ci taxaw lu mu doon ak kuy toppatoo njaboot waaw waaye nag daaw gëddee daaw wax dara daf daan noppi rek ba ndëkkee moom ba yàgg mu daal di dem day gis sax lu nit bëgg mu ne diw dema ci kër ga xale yi bi seen yaay di génn àdduna dañu tuuti demal laaj leen lu ñu bëgg bu dee tëgg bu dee ñaw bu dee lu mu mënti doon man seet leen lu ñu ko bëggee nga defaral leen jox leen boo defee kooku daal di ñëw sama papa ma yónni nee na su waxee ba pare ñu ko waaw waaw nga xam suñu mag ji topp ci moom lu mu tàmmaloon moo doon moom lu nekk la manoon lu nekk lay def waaye lu muy defit dafay fab def ci biir armoire bi rek denc bu ngeen soxlaa ngeen fab ko dégg ngeen suy demee day jënd indi denc xale yi lay bañ ñu jëndaani fenn wala ñuy wut yi fu jàmbur di fa jël te ñun sax loolu woon suñu programme amuñu woon boobu programme ci kër gi góor gi moom lu mu bëggee def naan dema ci diw nga wax ko lu mu bëgg mu wax la ko nga wax nga defaral ko ko rek ba daal dem Tiwaawan toog góor gi moom loolu moom jikkoom la woon joo xam ne moo nu yar ci loolu soxlawuñu daray kenn xanaa lu nu am di ko maye wala nit ñi soxla ko foofu rek loolu moo doon jikkoom macha allah wallaay ndeysaan ci ñëpp nag ñëpp la ko boole woon di leen ko defal diw laa bëgg ngeen seetal ma ko lu mu soxla ngeen topp ko léegi ci mujj benn xale bu mu yaroon doomam léegi la fi jógee wallaay ndeysaan bu soxlaa dara day ñëw ci man bàjjen nangam laa bëgg man ko waaw bu ma ko yoree ma daal di ko jox mu daal di fab dem wallaay loolu moom noonu la suñu affaire demee ba kenn gisatu sa morom wallaay ndeysaan mi kenn tëggalewul ki mu doon bokku may Ababacar ñu ngi lay sant bu baax ci li nga ñu fàttali kontaan nañ ci bu baax a baax a baax di la ñaanal yàlla na yàlla bàyyi la fi nag lu yàgg ñu yàgg fi ñëw yàgg la fi fekk yàlla sàmm la yokk wér gi barkeel njaboot gi yëpp nag xanaa ñu bàyyi la rek nga defal ñu ñaan ndax comme yaram bi neexul waaye luñ ci am rek barkeeloo nañ ko
kon nag nga defal ñu ñaan Khalifa may Cheikh ñaanal ko Rasulullah di ko tampel gi gay mo ri ay may len ko faate di ñaanal Khalifa may